mu mel ni bi jamono nag le gën di nekk farata, ndax li Maodo waxoon dama ragal ko laaj, ragal ko laaj Serigne Aliou Ngueye, ragal ko laaj Serigne Babacar Sy, ragal ko laaj Serigne Cheibatou. Li mu waxoon ni dafa rate, dafa rate la mu waroon a nekk, ndax dafa waroon a nekk nee na médecin scientifique. Loolu na ub sama bopp, ndax li ko yàlla defal ci daara defal ko ko ci leer, defal ko ko ci tariqa, mu wàññeeku ni dafa waroon a nekk médecin. Loolu mënuma ko dégg, waaye ñemewuma ko laajte, ma bàyyi noonu rek di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ba gis buntu ba. Waaw, ndax léeg-léeg yàlla defal la loolu, léeg-léeg yàlla directement mu gàkkanti la. Waaw, te lu am solo la. Ma gis ni dafay xeetale xam-xam yi ci jamono boo xam ne nit ñi dañuy xeexale xam-xam yi. Waaw, dafay xeetale xam-xam yi ci jamono bu nga xam ne nit ñi dañuy xeexale xam-xam yi. Ma gis ne am na fu mu ko teg Zeynoub nu Thabit, yonent bi def ko ni mënuloo nekk sama secrétaire te jànguloo langue yëpp, parce que boo jàngul langue yëpp doo dégg allouga l'arabia ci boppam doo ko dégg. Te loolu mu am. Te it lu jàppandi la, xanaa ñàkk yitte rek moo fi nekk, wante lu jàppandi la.